di nuyoo bu lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo ziyaar yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifa al am li tariqa al muridiya. di teg nuyoo yooyu ak ziyaar yi ci loxo sëriñ Ahmadul Badawi ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil moom mi nga xamante ne mooy munassixu daairatu Rawdu Rayahin, mooy coordonnateur daairatu Rawdu Rayahin. ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare di ko ñaan mu jottali ñu suñuy nuyoo ak suñuy ziyaar ca Cheikh Mouhamadul Muntaqa. gannaaw loolu ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, waaye di ci jiital Serigne Thierno Diouf mi nga xamante ne mooy xalifa Serigne Aliou Diouf Lambaye. Serigne Thierno Faly Diouf mi nga xamante ne mooy xalifa Serigne Aliou Diouf Lambaye. di nuyu waa Lambaye yëpp bàyyiwuñ kenn, di ko ñaan mu jot li suñu liyoo ci mbooleem njabootu Cheikh Aliou Diouf Lambaye. tey nag bis bi li ko waral comme ni ngeen ko xamee, daairatu Rawdu Rayahin dafa am aaday at mu jot di taxawal ay conférence bu ñuy waaj màggal gi ngir di ko tàmbalee dundal bis bi, di def ay jataay xam-xam. jataay yooyu nag am nañ aada at mu jot ñi di ko darajaale mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. jataayu tey bi nag ñi darajaaleel ko sëriñ Aliou Diouf Lambaye mi nga xam ne kenn ci magi sëriñ bi la te ku ràññeeku woon la ci kër sëriñ Touba. moom lañ darajaale bisub tey bi. tey nag ñu ngi fas yéene amal benn conférence boo xam ne nii unwaan bi wala titre mi ngi doon assayru ilallah mabadi'uhu wa maalimuhu, mooy dox jëm ca yàlla, ay màndargaam ak i principe am. ki ñuy àndal ci waxtaan wi nag mooy docteur Moustapha Diop Ndar, Serigne Moustapha Diop Ndar ibnu Serigne Mor Diop Ndar, muy ku ràññeeku ci dëkk bi wala sax ci réew mi, kuñ xam ci wàllu xam-xam ak wàllu jàng ak jàngale. mën naa ne li ñuy wax ganiyun anit taarif, maanaam moom xamle na boppam ba pare. yaakaar naa képp ku xam-xam yitteel, képp ku yoonu murid yitteel, xam nga Serigne Moustapha Diop Ndar. mu nekk ci dëkk bi yor fi daara ju mag fële ca jéemul ak ca aliya. waajuram tamit di sëñ Mor Diop Ndar nekkoon ca Ndar, yoroon fa daara ju mag a mag a mag joo xam ne nii képp ku nekk Ndar wala ku fa nekkul sax war nga xam daara jooju. kon sëñ Moustapha Diop moom la ñuy fas yéene àndal ci waxtaan wi. waxtaan wi nag comme niñ ko waxee mi ngi tudd at-tariqu ilallah mabadi'uhu wa maalimuhu, dox jëm ca yàlla lan mooy ay principe am ak lan mooy ay mandargaam. maanaam ci gàttal daal ku bëgg a dox ci jëm ca yàlla ana nan nga war a def, ana fan nga war a jaar, ana yoon wan nga war a jaar. sëñ Moustapha danañu waxtaanal ci biir waxtaan wi ñu ko tënkee rek li ñuy wax usul tasawuf dana ci dugg, ndax bu ñu waxee asayru ilallah rek tasawuf day daal di ñëw. kon sëriñ bi danañu leeral lan mooy usulu tasawuf. danañu leeral tamit maqaama yi nga xamante ne ku jaar ci yoon tasawuf dana ci jaar, muy maqaama yu bare yoo xam ne ni incha allah danañ ko xam ci biir waxtaan wi. waaye tamit dana leeral ne cëslaay loolu lépp tamit mi ngi doon alquran wa sunna, ndax tasawuf mënul génn alquran ak sunna. kon cëslaayu waxtaan wi loolu lay doon ak njàngaleem sëriñ bi, ndax sëriñ bi ci tasawuf bi mu doon woote mooy bi nga xamante ne ci alquran ak sunna la aju. kon duñu guddal ndax waxtu wi mi ngi ñuy jat te ci nawet lañ nekk. kon ñu fas yéene jox Serigne Moustapha Diop Ndar mu fas yéene dugg ak ñun ci waxtaan wi nga xamante ne daairatu Rawdu Rayahin ñoo koy organiser tey ànd ceeg waa kër Serigne Aliou Diouf Lambaye. kon sëñ Moustapha. billahi min ash-shaytani rajim. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki taalibe yi, njabootuk Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi suñu jëwriñ di Cheikh Ahmad Badawi ibnu Cheikh Mouhamad al Fadil toog fi jataayu njiital Rawdu Rayaahiin, waaye it ñu gis ci toogaayam it ndawul Cheikh Mouhamad al Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. di nuyu it suñu jëwriñ ci waar wi docteur Khadim Sylla mi ngi nii toog, di nuyu waa Rawdu Rayaahiin yëpp, di ziyaara bu baax ki nekk ci bopp kër gi, kër Cheikh Aliou Diouf Lambaye di Serigne Thierno, ñu di ko nuyu di ko ziyaar, di ko ndokkeel, di ndokkeel njaboot gi ci bis bu mag bi di bis yi lay taayal màggal bu mag gi, di ñaan suñu boroom barkeb góor gu baax googu Cheikh Aliou Diouf yàlla na yàlla yokk ay leeram, yëkkati ay darajaam, te barkeb liggéeyam bu réy ba yàlla na des ci njaboot gi waxtu wu nekk di barkeel seen yëngu, di niit seenu yoon. waxtaan bi ne ko suñu mbokk waxe Serigne Cheikh Gueye, as-sayru ila Allah mabaadi'un wa ma'aalim, dox jëm ci yàlla ci yan principe la tege, ak it yoon wa yan màndarga la am. ila Allah mabaadi'un wa ma'aalim, dox jëm ci yàlla ci yan fondement ci la taxaw, ak yoon boobu yan màndarga la am. waxtu wi guddi na ba tax dañuy tënk rekk kàddu ki di wax ne dox jëm ci yàlla suñu boroom daf cee ga ñëpp, da cee forcé ñëpp. in kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahmanu abda, képp ku ne ci diggante asamaan ak suuf yàlla daf laa ga ci nga dox jëm ci moom. benn nag nga dox jëm ci moom ci sa sago, sa volonté, wala nga dox jëm ci moom ci ludul sago. yaa ayyuha al insaanu innaka kaadixun ila rabbika kadaxa fa mulaaqiih ila allahi marjicukum jamiican umma ilayhi turjacuun. yëpp suñu boroom mi ngi ciy wax doomi aadama ne ko yaa ngi dox jëm si fi man, ndax fii jaam bi jant mi ngi sox, jant di fenk, mi ngi dox di gën a sori àddina, di gën a jege yàlla, te it dana taseek moom, te munta taxaw te munta wàññi ko. kon boroom tawfiq, boroom dimbal mooy koo xam ne ba mu jógee moom di dem ci yàlla, moom dafa dem ci coobareem, dafa dem ci am xel, moo ko yóbbu ci yàlla. su ko defee
muy lu am solo ci ab jàmm ndax dox jëm ci yàlla deme ci sa xel ak sa sago day firndeel ci jaam bi muy ku matal kóllëre digganteem ak boroomam al amaanatul uzma di kóllëre di gën a rëy ci dénd bi ñu nekk mooy jaam bi dëggal ak njaamam digganteem ak boroomam ndax suñ borom bind na asamaan ak suuf andi fi lépp lu fi war a nekk andi fi doomi aadama wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun doomi aadama mi nit ak jinne andiwuma leen fii lu dul ngir ñu jaamu ma kon ñooñu buñ dikkee si njiit ji war a jiitu mooy taxqiqul ubudiyya muy dëggal seen njaam ci yàlla ndax foofu lañ war a tàmbale ndax loola moo taxoon seen borom andi leen fi leneen lu cay tege nag tege ci kon dox jëm ci yàlla day loo xam ne day wane ne jaam bii day li taxoon borom bi indi ko fii moom xam na ko te taxaw na it ci àqi matal ko te mooy def boppam muy dëgg-dëgg jaam boo xam ne day dox jëm ci yàlla dox jëm ci yàlla nag ci pas-pas lañ koy defee ak ci ab xol waaye du waaxu tàng du jéego yu soree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis mi ngi wax ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ba mu yàgg mu ne leen inna bil madinati la rijala ma sirtum sayra wala qata'tum waadiya illa kaanu ma'akum qaalu hum bil madina qaala hum bil madina xabasahum al uzr yonent bi dafa mas a wax ak saxaaba yi gis nga ci wàllu pas-pas dem ci yàlla pas-pas lañ koy defee ak yéene dafa wax ñoom ni leen day dëkk bi di am na fi góor yoo xam ne yéen su ngeen jógee fu ngeen mën a jëm ci xare yi xur wu ngeen mën a jéggi ñoom it ànd nañ ko ak yéen te ñu ngi fii ci Madina ne ko te ñu ngi fii ci Madina mu ne leen axakay ñu ngi ci Madina waaye ngant moo leen fi téye moo leen téye mën a génn xoolal ñooñee ne fa Madina ñee nga xam ne ñoo dem ca xare ya tund wu ñu yéeg xur wu ñu dugg ñii ànd kook ñoom di am yiw wa di am ngërëm la di am tuyaaba ja te ñoom génnuñu Madina moo tax pas-pas a koy def yitte moo koy def am xel a koy def kon nit saa su nekk lu tax Sëriñ Tuuba mën a wax ne ñii ñu fiy tudd te Cheikh Ali Diouf Lambaye bokk ci daal leen wax naan saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine te saxaaba yi ñu nga tëdd ca Baqiya ñoom ñu ne fii mu di leen wax ne ñooy seen bàyyi ci diine ñoom ngeen di roy kooku pas-pas la kooku yëg-yëg la kooku xol la kon dox jëm ci yàlla lu am solo moom nag la ca jiitu nit ki di ko def mooy jublu gu dëggu Sëriñ Tuubaa day wax ci xoqo fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safar am ab jublu ndax ku bëgg a tukki jëm barab danga cay amuk jublu ba noppi sellal ci sa yéene innamal a'maalu binniyaati ndax yéene mooy cëslaayu jëf ju ne yéene koy def lam doon lekk ak naan li muy neex saa boo ci yéene jaamu yàlla mu nekk jaamu yàlla nga di ci am tuyaaba kon am jublu dem ci boromam moo tax sëriñ bi ba mu jóg xasida gi nga xam ne mooy seen diigi ba mu tawassulee ñaan ci barkeb gaa yu baax ya nga xam ne ñoom dañoo dox ca yoon woo ba àgg di ca àggale ba mu daanelee tawassul ca ñoom dafa ne wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana alxasna
may nu jàmm ju mat sëkk te nga may nu ñu jub am jublu jëm ci yàlla borom bi. kon li jiitu ci ku bëgg a jëm ci yàlla mooy fokk mu am xasd googu jublu la bu dee ci xol mooy yéene ju sell. la ca tege mooy fokk mu tuub ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne allahu qudduusun wa maa indahu taahirun wa man araada an yaxuza maa indahu falyataطahhar min ad-danasi wa najasa. suñ borom day dafa doon ku sell may ya xéewal ya doon yu laab képp ku bëgg nag jot la fa boobu fokk da ngay laab ci zahir te laab ci baatin. moo tax boo demee ci xamuy wax ne min tawbatin quddimat fokk ab jaam bu jëm ci yàlla day tuub mbooleem li weesu rëccu lam ko daan defee yéeni ne dootu ca dellu lépp loom gàddu ci ay tooñ ak i àqit mu delloo ko. day wax sax ne tuub googu day tuub bànneexu mooy yàlla gam daan am moom lay tuub waxuñu nag sax di ca demaat. kon tuub ñu wax ne kooku mabda'u tariqi saalikiin moo njël bennu gaa yi sóobu jëm ci yàlla li jiitu ci seen digganteem ak seen borom mooy tuub ba noppi àq ju ñu yor nañ ko delloo seeni borom. àq ju ñu yor moo xam àqi alal la moo xam àqi der la nañ ko delloo seeni borom. bi des mooy ixtiyaaru soxba nañ tànn ku leen mën a yóbbu ci yàlla mooy minha dalilun ka cheykhin fokk nga am koo xam ne xam na yoon wa nga jox ko sa tum mu wommat la ci kaw yoon bi. Sëriñ Tuubaa nag kooka wax na yan ay qualité la war a yor ba ki jóg di wut ku ko yóbbu ci yàlla na seet kooka ndax nee woon na man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. sëriñ bi nee na kii yóbbu ci yàlla na mel nii dafa wax ne ku jug bëgg a àgg ci yàlla na nga mooy ci sunna luy sunna gis nga na nga mooy ci sunna luy sunna mooy bul seet ku la neex da ngay seet kala war a yóbbu kooka mu ne day doon mutiya jaamukatub yàlla lay doon koo xam du jeng ci zahiram li nit ñi gis ci moom du jeng ci baatinam li nit ñi wumpale ci moom na doon kon jaamukatub yàlla na doon koo xam ne aalim la am na xam-xamu shariati am xam-xamu xaqiqa yaquuduhu bil ilmi ndax mooy tax mu mën a wom mat ci yoon woowu wal ibaada na doon jaamukatub yàlla. Sëriñ Tuuba day naka jëkk mooy nodd lu ci jàkk ci te muy jiite mbooloo bi kon na doon koo xam ne ki ànd ak moom da koy wommat ci yoonu xam-xam wommat ko ci yoonu jaamu yàlla kama yurabbihi bi tarkil aada mooy koo xam ne mën na koo yar bakkan bi ba mu fer àddina ba nit ñi tiim li nit ñi daje di ci xuloo ko xëccoo te muy àddina mu mën ko bàyyi ñoom te mooy aada. Sëriñ Tuubaa ne kooku nii lay mel su ko defee léegi nag yeesal na pas-pasam jóg jëm ci aw yoon ànd nag ko xam yoon kooka it mel na nii melokaanu ko xam yoon mën caa yóbbu kon nag léegi dugg nañ ci yoonu tasawuf mu war nag xam ne tasawuf dafa am ay cëslaay Sëriñ Tuubaa tudd ko muy juróom-ñeenti cëslaay mu wax ne awwaluha talaazumu alkitaabi wa sunnati almuxtaari lissawaabi cëslaay bi jëkk ci yoonu tasawuf mooy quraan ak sunna ndax sëriñ bi mooy rasulillah mooy ki nga xam ne kii moo yor mission bi rasulullah yoroon ci gindi jaam yi ak wommat liñ jëme ci yàlla moo taxit rasulullah yoroon
jumtuwaay ba mu yoroon di ci liggéey fokk sëriñ bii da koy yor di ci liggéey. kon tasawuf ñu ngi ko tabax ci quraan ak sunna wa tarku ahwaa'i wa tarkul bidaa'i kadaka tabdilu shuyuuxin xushaa'i. sëriñ bi nee na ñu ngi ko lal ci bàyyi bànneex bàyyi topp ay bànneex, ñu ngi ko lal it moom tasawuf ci bàyyi ay biddaa topp ay biddaa, ñu ngi ko lal ci màggal sëriñ si nga xam ne ay nit yàlla la te nekk ci jamono wala ñu génn jamono, ndax ñooñu màggal leen màggal war ma yàlla suñu borom la. mu teg ci ne ru'yatu a'zar li kulli xalqi idaamatul wird li wajhi l-haqq. bokk na ci cislaayu tasawuf ay ponkam na gis na nangul ngànt ñëpp, ñii mooy yàlla ñii jaamu yàlla ñi ko jaabu wut, ñi war a joxe wuñu, ñi dog ak ay bokk, ñiy tooñ, ñoom ñëpp ku ci nekk na xool jëme ci ñoom bëtub sharia ak bëtu xaqiiqa. bëtu sharia mooy na leen di diggal lu baax yi leen aaye lu bon, ku ci def lu rafet mooy la jërëjëf, ku ci def lu ñaaw la war ca moom mu def ko, waaye ànd ak it xam ne ñoom ñëpp fi qabdati rahmaani wa jabrihi fi kulli ma awaani. xam ne ñoom ñëpp nag ki jub tege ci yoon di jaamu yàlla nguuraam mayu ko mu jub, ki nga xam ne jubut it yaafusam teewu koo jub. ñoom ñëpp yàlla moo leen yor seen mbir, kenn ku nekk moo def la ko soob ca ñoom. kon su boobaa moom ku ko xañ bu mu la ko jàppe, ku ko tooñ bu mu la ko jàppe, ku ko dog bu mu la ko jàppe bu diglee ko lànk bu mu la ko jàppe. ndax lan? ndax ñoom ñii di mooy ndigal yàlla mooy seen gopp moo leen jëmale fa ko soob. moo tax Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi ba dikk daj lim daj lépp waññi ko wax ne afawtu anil a'daay, jéggal naa ñëpp, ndax moom gisul woon li ñuy wax noonu. lim gis mooy dogalub yàlla buy wëndeelu, te fu mu wëndeelu bu ànd ak moom. bu sooboon yàlla ñii duñ séq ak moom lii ñu séq ak moom. loolu kooka ku gisee noonu yow jéggale daan yomb, ndax yow xamoo sab noonu gisoo ko. kon bokk na ci laytaal tasawuf ku ci nekk na nga nangul ngànt nit ñi, am tasaamu mooy am tolérance, di mën a baale, di mën a jéggale, di wax li nga war a wax, waaye nag bul tooñ te ku la tooñ na nga muñ. kooku ci cëslaay tasawuf la bokk. idaamatul wird bokk na ci cëslaay tasawuf, ku ci bokk da ngay nangu wird wa nga xam ne ka samp yoon wa wird woowu moom la joxe. saxal wird Sëriñ Tuubaa wax da ko ca Masaalik, nee na kat leer na ne lu ëpp ci liy feeñ ci jëfi jaam yi du amut solo, yowmal qiyaam du am solo. moo tax fokk nga denc mbakkar fekk ko wird nag mën naa doon wird wii ñuy xam, mën naa doon alquran, mën naa doon xasida, mën naa doon ay rakka, mën naa doon ay sarax, mën naa doon leneen. waaye su boobaa yow ki nga topp yoon wi mu xal na lii taxool ak moom def ko wird, yow la nga taxoo ak moom. kon bokk na ci it cëslaay yi waaw dangul ñëpp seeni ngànt. kon cëslaay yaa ngi noonu quraan ak sunna, bàyyi bànneex yi, bàyyi bidaaya, màggal sëriñ su sell si, di jéggal jaam yi, di saxal wird. kooku mooy cëslaay tasawuf. ki nga xam dafa sóobu yoonu jaar ci yoonu yàlla na bàyyi xel yii. sëriñ bi teg ci lu ñu tudd ay aadaab, ay teggin, ndax ku jëm ci yoonu yàlla dañ ne salaaf ya gën a gaaw ci àggal la ci yàlla mooy taqoo ak teggin. Sëriñ Tuubaa def wa tafaqu wa ajma'u ala annahu kaada yakun sulusay diini fa fadluhu yabin. nee na boroom xam-xam nit yàlla yi dëppoo nañ ci ne teggin diggante jaam bi ak boroomam ak diggante jaam bi ak moroomam
daanaka xaw naa doon sax ñaari ceeri diine bu ñu defoon diine ñetti xaaj ñaar ya ay teggin la kon kooku lu mat a sàmm la rawat na ku bëgg a dem ci yàlla ndax ku bëgg a dem ci yàlla day mel ne fokk mu wattandiku lépp loo xam ne pakkastal la pakk la bu koy taxawloo wala bu koy dellu gannaaw te wàññi dara ci àq yàlla yi kooku dina tax a dellu gannaaw wàññi dara it ci àq jaami yàlla yi rawat na kilifa yu baax yi dana tax a dellu gannaaw kon bokk di ci teggin yi mu ne juróomi yëf bokk na ci teggin yi xifdun li urmati uluwu himmati wa shukru nicmati wa xusnu xidmati xaamisuha nufuudu lil azima juróomi ngi nii sëriñ bi nee na ki dox jëm ci yàlla da ko sàmm na sàmm worma digganteem ak boroom sàmm worma digganteem ak boroomam nag mooy na ko góor-góorlu ci li ko neex mu tam digli ko na wattandiku it lépp loo xam da koo aaye moom borom bi ki nga xam ne kii moom la jox ak noosamit ak góor yàlla yi na sàmm seen worma ci wax sàmm seen worma ci seen ak jëfante ak ñoom uluwu himma na am yitte ju rëy joo xam ne benn rootukaayu mbaax du ko faat moo xam rootukaayu mbaax yi wax la moo xam rootukaayu mbaax yi jëf la moo xam rootukaayu mbaax yi yitte yéene la yéene ci boppam ndax kuy wut yàlla lépp ci bépp cër bu ne ci yow jàppal ne ab tànk la boo xam ne mën naa yokk sab dox jëm ci yàlla sab xool di xool li nga war a xool ngir yàlla dina yokk sëb jéego ci yoonu yàlla nga di ko gis li nga war a dégg nga di ko dégg di dégg lu neex yàlla di xool lu neex yàlla di wax lu neex yàlla di dox tànk yu neex yàlla di lekk lu lew lii lépp di xalaat yu rafet yu baax lii bu ci nekk cër la boo xam ne tànk la boo xam ne soo ko jëfandikoo mu yokk sab dox jëm ci yàlla moo tax dox jëm ci yàlla bu fekkee ne yittelal na ko ak yéene mën naa gaaw rawat na yàlla suñu borom dafa wax ne man ko dox jëm ci man ko dox benn jéego jëm ci man ma waaxu jëm ci yow ku waaxu jëm ci man ma lagg jëm ci yow kon yàlla tawfiiqam day gàttandu ab jaamam boo xam ne da koo namm moo tax kenn du rëbb ci moom di sooy wax nañu Sëriñ Tuubaa toog na ak lenn ci taalibe yi ba mu yàgg di dafa am ko laaj ne ko Mbakke ñun lan moo nu wutal ak saxaaba yi xoolal boobu laaj bu rëy ñooñu seen yitte yu kawe ya uluwu himma ñu ngi ci njaareem wala fi Mbakke waaye seen bët yaa nga ca Madina ak saxaaba yi ñu ne ko Mbakke lan moo nu wutal ak saxaaba yi wax nañu mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ka laaj ne ko jox ma leen jox ma xaw dañoo xamul nag ndax sat la wala ab jar la wala daal am na daal lum ne jox ma ko kooku ne bërit ak Pastef dem fab ko indi teg ko sëriñ bi ne teg ko mu yàgg mu ne ko loo ci yéene loo ci fas mu ne cell mu ne ko lii moo leen wuutale saxaaba yi ñoom du yëngal lu ne fas nañ caa dem ci ngërëmal yàlla ndax yéene ni ma ko waxee mooy soppi aada ju ne def ko muy ibaada mu yokku ci saw yiw te sa bu saw yiw yi la yokkoo sa baatin yokk sag ruux dooleem yokk sag yuqi ku jëm ci yàlla gën a mën a gaaw moo tax nit yàlla du sànk daraam léppam dana ko fab jëfandikoo ko ngir dem ci yàlla waaye it lépp it dana ko fab laytaayit ko yéene kon yitte ju kawe ci la bokk yitte ju kawe kon shukru ni'ma xéewal suñu borom ab jaam da koy gis
sëñ Bachiru day wax ne shukru làmboo na ilmu ak xaal ak amal. ilmu mooy nga gis xéewal gi yëg xéewal gi ne mi ngi bàyyi koo ci yàlla borom bi te kat day dafa romb sa moroomi jaam yu bari teg ko sa loxo kon nga gis ko ci sa bëti xol xam ne lii sa ngóor a mayu la ko tawfiq suñ borom moo la ci jotale. xaal gi nag mooy nga kontaan ci xéewal gi waaye nga kontaan ci yàlla mi la jox xéewal gi nga xam yow la dàkk jox la ko. waaye soo jógee amal bi nag mooy nga fab xéewal ga nag def ko ci nag fu neex ki la ko xéewale te mooy yàlla suñu borom ne lii moo di cant. kon xéewalu suñu borom yi di ko gis te bañ koo fakk te bañ koo fàtte ni ko de jàkk sa bëti xef yi ak sa bëti xol yi yëg ko di ci sant yàlla borom bi kooku bokk di teggin yi nga xam ne kiy wut yàlla dox jëm ca moom war na ko gànnaayoo. bi des mooy xusnu xidma rafet nooy liggéeyee. Sëriñ Tuubaa am na ku ko laaj ne ko ku nga bëgg ngërëmal yàlla nooy def mu ne ko da ngay seeti ko yàlla gërëm nga fexe ba mu gërëm la. kon da ngay seeti ko yàlla gërëm nga di ko liggéeyal ba mu gërëm la. liggéey nag bu ca xeeb dara ndax liggéeyal nitu yàlla dafa xaw a mel ne xalub safara lu mu tuuti mën naa jëfal ak daay te xamoo it bëtub yërmande ba kañ la koy xool kañ la lay yéene la ngay wut fa moom. kon rafetal la sëb liggéey na nga liggéeyal diine na nga liggéeyal ñun diine na nga liggéeyal sa kilifa na nga liggéeyal mbooloo bi nga bokk faxdimhumu turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala tanaahi moom la Sëriñ Tuubaa wax. futtikul liggéeyal leen te nga yéene jot seeni ñaan jot seeni ngërëm. kon xusnu xidma ba tey ci teggin yi la bokk. bi ci des mooy nufuudu lil azima kuy dox jëm ci yàlla day wattandiku yomb yi. sharia dafa am ay azaim loo xam ne moom nga digle ba nga ko diglee ba noppi am yum ca sette ndax lan yem ca sette mooy yii ko lott mënoo ko mën ngaa def yooyu. masalante ji buñ ne lii farata mooy julli juróom ci misaal naafila moom sunna la ku ma def ku mën nga def ku mënul nga bàyyi kenn loo topp bakkaar nga ne man de kon ma doyloo farata yi. kuy root leere yàlla jëm fa moom du doxe noonu. ñoom dañuy dem ba nga xam koorub ngàtt nga lu tàng ñuy woor ngoorub ngàtt nga te kooku sharia mayoon na leen wax safur. naafila guddi luñ sonn di taxaw di naafila guddi amaana sharia mayoon na leen ñu nelaw yoroo lu muy benn lenn képp nga joxe ko te yàlla tax sa bakkan soxla ko sa njaboot soxla ko nga joxe ko dese yàlla yow te sharia day neewoon na booy sarxe sax mën ngaa tàmbalee ci sa bopp. kon kuy wut yàlla du topp yomb yi day seet mbir yi gën a dogu fa sharia jaar xàll fa mu ne moom foofa lay jaar fa ngërëmal yàlla nekk. damay wax ne ñii nga xam ne ñooy sëriñ Mor Mané sëñ Aliou Diouf mii ak Cheikh Babacar Jergaan taxawaay bi ñu taxaw ci kanamu Teñtanoor wax ko wax gu dogo jañ ko wax xët-xëtloo ak moom ne ko faww dañuy dem Touba. loola sharia mayoon na leen illa man ukriha wa qalbuhu mutmainu bil iman nga toog sa kër te am jàmm. sharia ko du la condamné waaye di ñoom seetuñu lu yomb dañuy seet la leen di may ngërëmal yàlla ñu dàq ko fa nga xam ne fa la tasawuf bi ñu topp jaar te mooy ca dogu ya. kon nufuudu lil azima lii dafa wax nag ne yii nag wa qaala inna hadihi usulu yafuutu man dayaaha al wusulu yii ponk nag koo xam ne da nga koo sànq na nga xam ne yow doo àgg ci yàlla borom bi. kon ay ponk a ngi noonu ay teggi na nii yoo xam moom la jaam bi di sàmm digganteem ak yàlla borom bi digganteem ak kilifa yi waaye digganteem ak jaam yi ci des. ma ñëw ci maalim yi tëju ko waxtaan bi te mooy maqaama yi nga xam ne aji wut yàlla dina ko romb. maqaama yi day nañ bàyyi xel ne almujahadaat te mooy xare ak bakkan. mujahadaat dafa am ñaari banqaasu ibaadaat
soo demee ci Masaalikul Jinaan bunt ba sëriñ ba ubbi tudd ko maa tuammaru bihi al awqaat li ñu war a dundale waxtu ndax suufi yu ibnu waqtihi la suufi yu waxtoom ci boppam dara waru caa sànq ñoom li mu ñu bis ñoom li mu ñu waxtu li mu ñu ay minute ñoom li ñuy lim mooy nafas ixlaau abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa daaka xusraan mubinu fadriya ñoom noonu la ñuy wax dañuy wax noo ñetti noon la noon goo jaamoo yàlla noon goo moye yàlla ak noon goo xam ne jaamu woo ci moyoo ci dañ na ñoom li ñuy jooy ci ranguwuñu bët mooy noon goo xam ne dafa dem noo gu dem jaamu woo ci moyoo ci amma noo goo mooy yàlla ko waxee su ko kon mujahadaat soo demee ci faslu boobu Sëñ Tuubaa di wax liy dundal waxtu yi daa ci fekk muy wax mbir yu bari naafila yi guddi yëg bëccëg yi ma ngi cay wax koori ngàtt ngay ma ngi cay wax zikrullahi tudd yàlla ma ngi cay wax fikr di xalaat ci yàlla ma ngi cay wax tilaawa di jàng alquran ma ngi cay wax julli sallallahu alayhi wa sallam ma ngi cay wax xitma ak idfaaq ak silatu rahim jokk bokk ma ngi cay wax julli sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ay mbir def da ko faram fàcce lii mooy programme ku jëm ci yàlla waxtoom guddeeg bëccëg lépp lu ne ak lañ ci war a def kon mujaahada bi te mooy xeex ak bakkan yi lii ak wàll la ci bi des nag mooy jàmmalu sa bakkan di xeex ak moom ndax bakkan yi dafa am ay mbir yu ànd ak moom muy ay rasail mooy ay jikko yu bon ay caay-caay yoo xam ne ki jëm ci tasawuf wax nañ ne ab xol lay yóbbu lay doxe jëm ci yàlla ndax fexe ba ndabal xolam lii na set wecc ndax suñ borom kat ay mayam ay leeram du ko sotti ci ndab loo xam daa taq kon na góorgul ba ndabal xolam lii nekk ndab lu set wecc mooy mu taxle ko mooy na ko raxas ci ay caay-caay yi am na caay-caay yi zahir lu mel ne jëw ak fen ak rambaaj ak lekk alali jullit ak yàqub dara kooku mooy bakkaar yi caay-caay yi zahir yi sëriñ bi nee na xaraam na ab jaam bu jëm ci yàlla war naa gaaw tuub ko tam xam ne ay tooke la caay-caay baatin yi nee na kooku moom yuxsha ala man kaana fihi jaasima walam yatub lillahi su al xaatima nee na caay-caay biir yi nag comme ne ci yow te tuuboo ko boo wëttuwul sëg mut dana ñaaw te su al xaatima muy mugg gi jaaw yàlla nañ ci yàlla musal ndax mooy nga dee ca kéefër bokk na ca jëw bokk na ca rëy bokk ca rambaaj bokk ca aaw yëg sa bopp bari na muy caay-caay yu biir ak yu bitti kooku ku jug ca la da ko war a raxas ndabal xolam ci yooyu caay-caay bu demee ci masal sëriñ bi faram fàcc na ko ba mu leer ndax qalbul mu'min arshu rahman nit yàlla yi dañ naan xolub jullit mooy saalub yàlla mooy mbaarum yàlla su jógee da ciy wàcc kon suñ borom mooy wàcc si xolub bu jullit war naa fekk ñu buub ko ba mu set ñu laabal ko ba mu laab ñu parfum ko ba mu xeeñ ñu leeral ko ci leeru tuub ak jàng alxuraan ba xol ba leer suñ borom bu jógee wàcc ci kon loola mënta ñàkk su ko defee nag ci biir mujahadaat yooyu ci diggante ibaadaat yi jaamu yàlla yi ak riyaadaat yi te mooy tàggat bakkan yi te muy mbir yu faram-fàcce yoo xam ne wax lu baree nga ci dama koy gàttale noonu ci lay yéege nag jëm ci yàlla di romb ay maqaama di romb ay maqaama Ibnu Xaldun day wax ci muqaddama di wax ne ab murid bu sóobu yoonu yàlla yataraqa day yéeg min maqaamin ila maqaam jóge ci étape jëm ci étape jóge ci étape jëm ci étape ba àgg ci étape ba ci mujj mooy maqaamu rida te mooy gërëm yàlla ci lépp lu mu dogal ci yow moo tax waykat ba bam ne Sëriñ Tuubaa yarda ida jarat al umuuru yarda ida jarat al umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha am na nit yàlla ko yuuxu ne ko foofu de moom kenn fekk ko fi gaa yi mënante nañ fa ne waaye foofu kenn fekk fi Sëriñ Tuubaa ndax waykat bi dane ko moom day bu dogalu suñ borom jógee sëñ bi day def
ne ko jaaral sama kaw te jaar fu la neex lu yàlla dogal ci moom rek neex na ko lu yàlla yëkkati ci dogalam jëme ko ci moom danaan ñareet ci kanamu dogal ne suñ borom na jaar fu ko neex moo tax ci yoonu géejam gi bisam bi ñuy màggal keroog ba mu gisee rasulullahi xissa bu gudd la rasulullahi wax ko li mu bëgg la ko koy may boroomam ne ko seetal ba xam dafa ne boroomam bi atuka tadbiiri bi tadbiirika lii wana aqadal bayu bi tii bi kalkali man awma lu may tànn sama tànn jaay naa la ko muy sag tànn yow te njaay ma dog na amatu ab xàcc te sama xol sedd na ci ad-durru wa nafu min arrahmani laysa min as-sudaani wal bidaani lor ak njariñ loru séeduwuma ko ci ku baax séeduwuma ko ci ku bon lor bàyyi ko wul ci ku baax bàyyi ko wul ci ku bon njariñ it bàyyi ko wul ci ku baax lépp gi bàyyi ko ci yàlla ad-durru wa nafu min al-jabbaari laysa min al-abraari wal fujjaari njariñ mi ngi bàyyi ko ci yàlla lor mi ngi bàyyi ko ci yàlla ci ñoom dong mu lay bàyyi ko wul ci ku weex bàyyi ko wul ci ku ñuul bàyyi ko wul ci ku baax bàyyi ko wul ci ku bon kon ab jaam mi ngi déparé ci maqaama bu njëkk muy tawba muy tuub maqaamam ñaareel muy alwara sàmm maqaamam ñetteel mu az-zuhdu dëddu maqaamam ñeenteel muy as-sabru muñ maqaamam juróomeel muy wax naa tawba wax naa wara wax naa zuhdu wax naa sabru wax naa ak tawakkulu maqaamam tawakkul bi ci mujj juróom-ñaareelu maqaama di maqaama rida foofu nag dañ ne moom bu fa ab jaam àggee àgg na ca dëyukaay ba murit day yéeg jóge ci maqaama dem ci maqaam ba àgg ci maqaamu rida foofu nag radiyallahu anhum wa radu anhu suñ borom gërëm na leen ndax joxe nañ seen lépp doon dëgg jaamam ñoom it gërëm nañ seen borom ndax suñ borom defal na leen lépp luñ doon wut ci saada nga xam ne mooy saada dëgg texe dëgg pajuk aajo mooy ngërëbal yàlla te mooy am aljanna maqaama nag kon ci biir coonoy mujaahadaat yooyu ci lay yéeg ay maqaama waaye daal bu ko toppee fii la jëm si kon mi ngi noonu bokk yi loolu lañ tënkoon ci ana kuy dox jëm ci yàlla lan mooy doon sa pas-pas koo cay àndal looy sàmbonteel foo koy jaar di yéeg ba ak fii nga xam ne mooy maqaama rida kon ñu ngi wàññi ko di taxawlu foofu di sant bu baax daayiratu Rawdu Rayaahiin ñi nga xam ne ñooy taxawee liggéey yu mel nii wàññi ko wàcc di ndokkeel waa kër Serigne Aliou Diouf Lambaye góor yàlla bu mag boobu nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba dox jëm ci yàlla ndax li ma xam ci moom ci xissaat bariwut waaye téere bii ma liir gis naa ne moom ku jege woon buur la bi maanaam aajo yi addinam faju woon na lu ko andi woon ci yàlla ci sëriñ bi bëgg a dem ci yàlla borom bi mu ñëw ànd ak moom ci pas-pas ànd ak moom ci sellal ànd ak moom ci ndigal ànd ak moom ci xitma ànd ak moom ci yitte ju kawe ànd ak moom ci ay teggin sëriñ bi ànd ak moom it di ko yóbbu bañ àgg fañ jëm te fañ jëm day fu kawe la nitu yàlla fa muy teere fu kawe la ndax xadiis bii nga xam ne moom la Abu Hurayra solo ci Buxaari yi indi ko suñ borom di wax ne ci xadiisu qudsi yi sabab jaam du dañ di ma jaamoo ay farata ak naafila dafa jëkk a wax sax damay wax ne xadiis bi lu mat a settantal la ci koy dox jëm ci yàlla ndax dafa wax ne maa taqarraba ilayya abdi bi ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi ab jaam jaamowuma lu ma gënal def ay farata yi ma faratal ci moom sabab jaam jaamowuma
lu ma gënal mu def ay farata. farata mooy li yàlla farataal ba noppi soo ko defee ba noppi nga ñëw ci nawaafil yi lu mu ci wax maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil sama jaam nag doo dañ di ma jaamoo ay naafila moo tax loolu sëriñ bi tudd ca muqaddama bi ci Masaalikul Jinaan ñu di ci wax mooy dundal waxtu yi loolu la ñu wute yàlla yaa ngi koy wute ay naafila amma ay farata kooku mooy contrat bi kooku boo ca bàyyi rek contrat bi lay doon waaye la la yóbbu fa moom ba tax ngay àgg fa moom bin nawaafil hatta uhibba na sabab jaam du dañ di ma wut a jege di jaare ko ci ay naafila mooy lii ñuy wax ba ma xëy sopp ko fa iza ahbabtuhu su ma ko soppee maay nekk nopp ba muy déggee yàlla suñu borom mooy doon noppub jaam bii nga xam ne àgg na fa moom ba mu jox ko cofee mu ne la yàlla ne maay doon bët ba muy gis maay doon tànk ba muy dox maay doon loxo ba muy jëfandikoo inde saa bu ma ñaanee ma may ko saa bu ma musloo ma musal ko kon dañuy fonk farata yi te teg ci naafile yi waaye ñu xam ne naafile yi moom ñuy wuti ngërëmal yàlla kon góor gu mag googa ñu ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram yëkkati ay darajaam waxtu wu nekk ay ngërëmam di dolleeku barke mi di des ci njabootam di ak leer gu leen di niital la suñ borom waxoon ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te gëmoon yàlla wattabaathum zurriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zurriyatihim kon sët yi sëtu ci moom ak wet guñ ci mën a sëtoo yàlla nañu suñ borom yéegal leen ca barkeb ñooña ci seen barke ba ci seen xabul ga ak ci seen nangu ga ak ci seen ngërëm ya maa ngi taxaw fu jéglu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa taxliq bi sax du gudd ndax li matal leeral lépp sëriñ bi leeral na ko suñu Mustafaa leeral na ko kon daanaka mën nañ ne du am taxliq xanaa kay kàddu bi ñuy yëkkati rek mooy di ko sant bu baax a baax a baax a baax ndax waxtaan wi leer na tënku na te tegal ci xam-xam te loolu rek lañ ci doon sàkku kon ñoo ngi ñaan lépp loo xam ne ni dégg nañ ko fi rek yàlla nañ ko jariñoo te dégg moom ngir nga jariñoo ko jëfe rek mooy tax nga jariñoo ko ndax xam-xam moom jëfe tax mu am njariñ kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax Cheikh Moustapha Diop ci turu daayiratu Rawdu Rayaahiin comme ni ma ko waxee waxtaan wi wax dëgg yàlla leer na tënku na tege na ci xam-xam ñi mën cee jàpp rek ñetti baat yoo xam ne ni mën nañ ne mooy point principal waxtaan wi mooy li nga xamante ni moo ëpp solo daal jàpp naa ci waxtaan wi mooy rek jëm ci yoonu yàlla moom day tege ci ñett comme yi mu wax mooy pas-pas yitte ak xam-xam ndax boo amee xam-xam te amoo yitte doo dem waaye tamit boo amee yitte am pas-pas te tegoo ko ci xam-xam li ngay def doo am njariñ kon ñett yooyu sëñ bi leeral mooy li nga xamante ni moom ku jox jëm ci yàlla yooyu nga war a gànnaayoo mooy pas-pas bu dëgër ak yitte ju kawe lool ak xam-xam bu leer leeral na tamit ne bokk na ci cëslaay yi nga xamante ne ku jëm ci yàlla loola war naa nekk say cëslaay mooy li ngay def lépp nga tekk ko ci alxuraan ak sunna ndax noonu la ko sëriñ bi diglee sëriñ bi lim mas a digle lépp génnul alxuraan ak sunna boole na tamit bàyyi bànneex di xeex ak sa bakkan waaye tamit bàyyi bidaa moytu bidaa waaye tamit ñi yàlla màggal ñi leen di màggal sëriñ si nga xamante ne yàlla moo leen màggal te teg jaar ci yoon yàlla moo tax fa ñu yegg ñu yegg fa nga di leen jox seen i wàccuwaay di leen jox seen daraja ji leen yàlla jig leen mu tëjoo ko tamit li ñuy wax mujaahada nag nga xam ne moom moo ëpp solo ci waxtaan wi mujaahada googa mooy dundal waxtu yi nuñ koy dundale mooy dundal ko ci naafila dundal ko ci woor dundal ko ci sikkar dundal ko ci jàng alxuraan dundal ko ci liggéeyal nit ñu baax ñi wala liggéeyal nit ñi jariñ nit ñi kon yooyu mu wax soo ci jaar ci maqaame yi nga xamante ne leeral na ko comme ni ko sëriñ bi leeralee da ngay egg ci maqaama mi nga xamante ne mooy ci lañ bëgg a yegg mooy maqaamam rida mooy maqaamam ngërëm
te ngërëm moom la ñëpp di wut ku am ngërëm moom am nga li nga bëggoon lépp kon lan yàlla nañu ko yàlla defal. Ginnaaw loolu nag fi ñuy balaa ñuy daaneel kàddu gi rek ñi ngi leeral ne daairatu Rawdu Rayaahiin ci njiital Cheikh Ahmadul Badawi am na ay liggéey yu am solo yu muy def ci téere sëriñ bi yenn yi ñi di ko leeralaat di ko bindaat ngir ñiy gëstu xam-xam gën cee mën a jariñu ci loolu nag am na ñaari téere ya nga xamante ne ñoo mujj a génn benn bi mooy al jawharu nafis fi aqdi nasri laxdari rais mooy jawharu nafis bi ngeen xam moom lañ defaraat nii ba nga xamante ne képp kuy gëstu xam-xam dana ci mën a jariñu bu baax a baax a baax a baax am na ay tabaa yu jotoon a génn waaye bii mooy tabaa salisa mooy ñetteelu tabaa saniya bi mooy ñaareelu tabaa bi ñaareelu édition bi beneen bi tamit mooy téere bi ngeen di seen mooy masaalikul jinaan bu sëriñ bi nga xam ñëpp xam nañ ko masaalikul jinaan fi jam'i ma farraqahu daymaani nga xam ne képp ku xam sëriñ moom xam nga masaalikul jinaan moom tamit daayiratu Rawdu Rayaahiin liggéey na ci liggéey bu am solo ñi ngi koy tasaare képp ku jokkoog daayiratu Rawdu Rayaahiin boo ko bëggee donc am jotoon naa génn waaye bii mooy tabaa salisa mooy ñetteelu édition bi kon ak yeneen téere yoo xam ne ni daayira bi mi ngi koy liggéey ci njiital Cheikh Ahmadul Badawi ngir tasaare xam-xam ndax daayira bi moom liggéeyam lépp ci xam-xam la ko aj kon balaa ñuy daaneel kàddu gi rek ñi fàttali ne màggal gi yegsi na jataay yi ñuy def tey ci waajtaay yi la bokk ñu ànd ko waa kër Serigne Aliou Diouf Lambaye mu bokkoon ci magi Serigne bi comme ni ngeen ko xamee nag màggal gi nag Serigne bee ko digle woon digal leen ko ñoom ña àndoon ak moom ñoom ñu nekkoon ca ñoom Serigne Aliou Diouf ak ñañ àndaloon nekkoon ca ne ko Serigne bi digle woon loola nag lañ bëgg daayira bi di ci soññ daayira Rawdu Rayaahiin di ci soññ taalibe yëpp comme ni ko sëñ bi waxee nañ ko defee ne ko sëriñ bi bëggee woon ndax booy jëf ndigal li da nga koy def ni ko sëriñ bi bëggee mooy nañuy yokk jaamu yàlla yi yokk naafila yi yokk jëf ju baax ji lépp loo xam ne ni lu baax la ñu yokk ko ci rawatina ci fan yi ñu dugg njàngum alxuraan mi njàngum xasida mi ak bernde yi loolu mooy màggal gi noonu la ko sëriñ bi bëggee kon nañ ko fonke noonu di ko defee noonu fas yéene lépp loo xam ne nii bokku ci te sëriñ bi bëgg ko ñu bañ ko cee boole fas yéene di ko defee noo xam ne ni daal bu sëriñ bi delsi woon li muy wax rek mooy ni ngeen di def noonu la kon daayiratu Rawdu Rayaahiin ànd ak comité d'organisation bu màggal gi ñoo ngi soññ lépp ci ndigali sëriñ bi ndax sëriñ bi moo ko digle woon ñu continuer ko noonu incha allahu rabbil alamin kon foofu la ñuy daaneele ñoo ngi sant ñëpp di jiital ci sant yi waa kër Cheikh Aliou Diouf Lambaye gis nañ jataay bi taaru na liggéey bi am na solo mbooloo mi bari na lool macha allah kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di delloo kàddu gi sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah